laaj bu am solo la. ñun par rapport à ces questions là. suñu vision elle est très claire. Sans ambiguïté. ñun dañoo gëm ne dafa am ñett yoo xam ne ñu ko gëm. bi si jiitu mooy franc CFA dafa war a jeex ndax franc CFA monnaie coloniale la. mooy la bi nga xam ne bañ koy defar sax. franc des colonies françaises d'Afrique la woon. bu lañ ko defaree kon déjà symbole bi sax. waxuma sax la dimension économique ak et cetera. mais la dimension symbolique kese li muy tekki. pour ñi xam lan mooy développement parce que pas màgget nag développement. dafa am benn aspect bi nga xam ne dafa am benn aspect imaginaire benn aspect de conscience bu am dans le développement. chaque fois ma fàttali ne ji nga France ba guerre mondiale bi jeexee rue yëpp yi nga xam ne. Allemand yi dañ ko occupé woon jox ko ay turu allemand li général de Gaulle njëkk def mooy dindi maanaam dénazifier la France ndax suñu bàyyee turu allemand yooyu xale tubaab français yi màgg dañuy ko nekk ba tey di am un complexe devant le peuple allemand donc développement dafa am benn aspect bi nga xam ne aspect philosophique la aspect symbolique la aspect imaginaire la maanaam immatériel te loolu symbole yi ci la bokk donc le franc CFA ci wàllu symbole. dafa war a jeex. loolu bokk na ci BABA yi nga xam ne mooy mën a construire une souveraineté waaye itam Pape Maguette les bases militaires françaises. et même étrangères ñun dañoo gëm ni coopération ñaar a koy def. maanaam da nga am base française sama dëkk ndax dama am ay jafe-jafe ci wàllu sécurité. oui nga ñëw pour dimbali ma ci. wala boog dañoo nekk en coopération. ma nekk sa dëkk nga nekk sama dëkk. dans le cas français c'est pas le cas. ñun France dimbaliwul benn pays africain ndax dëkk yu nekk en conflit yëpp base française amoon na fa à Niamey à Bamako partout il y avait des bases françaises terewul des conflits ont éclaté terewul la rébellion des fois a pris le pouvoir terewul sax des fois des djihadistes ont vu le jour et cetera et cetera donc kon France jouewul aucun rôle de défense ni de protection dans les territoires yu mu implanté wu donc ils sont là-bas que pour garantir les intérêts français ak di xool ñu sàmmee les intérêts de la France dans ces localités là ñaareel ba ñun amuñu li France am chez nous. ñun dañoo gëm réciprocité. ñun Pape Maguette dañoo toll ci adduna bi nga xam ne ay nawle la ñu nekkal ci adduna bi. lépp li nga xam ne dëkk mun ñu ko jox ci réewam. yellul mu am ko suñu réew li mooy dëkk. donc vraiment d'accord ñu base française nekk Sénégal. waaye nag mooy li wax sànq rek dafa am une démarche activiste. ak une démarche d'homme politique stratégique et responsable. maanaam kii en un temps lay jéem a xëcc damm waaye kii dina def les formes remercier nit yi jàmm ndaxte kat bi ñu fàtte ni am na dëkk yenn puissance yi ils ont une capacité de nuisance bi nga xam ne rupture yi war nañ ko xoolaat pour bañ a créer yenn jafe-jafe yi ndax français yi yàgg nañu saboter tubaab bi yàgg nañu créer le chaos dans des pays yi nga xam ne da leen fa dàq bi nga xam ne dafa brutal dafa ñaaw donc ñun nous sommes pas dans cette situation là nous sommes souverainistes dañoo gëm ni ñëpp dañoo war a dem seen dëkk ba pare lépp lu ñu mënul am dëkku jàmbur di ko am suñu dëkk. noonu tam la ñu gëmee ni visa it. képp ku nanguwul di jox visa directement suñu waa dëkk ñun tamit du war la jox visa tam pour ñëw suñu dëkk. loolu dañ ci egg ji ñun dañoo doog a door. dañ naan li mag yi di wéy naan bismillah ñoo ngi door. ñoo ngi doog a door. waaye Pape Maguette lépp dina ñëw ñun xam nañ bu baax fi ñu bëgg a dem. te fi ñu bëgg a dem. bu ñu fay dem ñu mag askan bi yëpp ñoo ciy àndandoo te ñëpp dañ ci kontaan incha allah. bu dee ci visa boobu dogguma la nga xam naa ngeen dimbali ñu ci yéen ak président Diomaye. ndax réew mu mel ni réewum France moom. li ñu xewal mooy ay ndaw ñooy xëy. brang foofu yëpp ndeysaan. indi lépp lu ñu leen laaj ci ay këyit nag. ñii teggi seen natt yaay ak seen i nangam lépp ñu dajale ñiy jaay seen i terrain def lu nekk. nga dikk ñëw ñu waaye di loolu ba heure bu leen neexee. du ñu la may visa du ñu la may dara te du ñu la delloo dërëm. maanaam yéen est-ce que yéen a ngi bàyyi xel yéen état bu Sénégal France li muy jël di ko jël ci poosu xale yu ndaw. di ko yóbbu seen dëkk lépp di jóge ci ay demande de visa. ci loo xam ne du ñu delloo dara te du ñu may dara te du ñu expliquer dara. am na koo xam ne mën naa demander 10 fois duñ ko may. du yoon à chaque fois bu déposé mu ngi ci seen caisse. Pape Maguette du yoon. am na lu bëri lu fi am li nga xam ne du yoon te fekk nañ ko fi. waaye mooy li may wax léegi rek dans la démarche pour jéem a changer mbir yi. am na si leen li nga xam ne waxtaan la am si li nga xam ne naxante la. waaye incha allah dina dañ. waaye tamit dama jàpp ni dëkk dëgg. lu mu war a gën a sonn mooy liggéey sur sa puissance en fait. ndax un état faible amul lu muy imposer. un état faible su imposer du saf kenn. il faut devenir fort. il faut créer sa force. ni ñu koy créer mooy économiquement nga taxaw. ñun dafa am lu ñu war a liggéey. buñ ko liggéeyee
am na ñu bëri ñi nga xam ne ñu ngi doon jéem a xool ñu dawee du ñu bëgg ci daw la ñuy toog. 2 am na ñu bëri ñi nga xam ne xamuñ ñoon dañuy commencé bëgg xam. 3 am na ñi nga xam ne yéene commencé bëgg ñëw fii. da lay fekk fii neex na. créer le cadre nag ba fii mën a neex. ba fii mën a tolloog fi ñu mën a imposer. ndax imposer ku amul kàttan du ko def. ku amul mën-mën du ko def. ku ñu mënal tamit du ko def. donc vraiment tamit nous sommes très conscients. waruñu nekk dans l'utopie. Nous ne devons pas rêver fii on n'a pas le temps pour rêver. nous devons être réalistes. très pragmatique. ba pare aller vers l'essentiel. mais jàpp naa ni Pape Maguette mbir yooyu yëpp. actuellement ñu ñuy def les points. boo seetloo Sénégal aujourd'hui il y a des missions d'audit partout. ñu ngi gëstu di xayma fépp fi nga xam ne jàpp nañ ni baaxul fépp fi nga xam ne jàpp nañ ni gënul ñu ngi koy xayma di xool. ñu ngi waajal ay textes yi nga xam ne buñ ci eggee. lépp li nga xam ne sax mun ñu ko woon xam. fa la ñuy woowee Sénégalais yi dans une participation inclusive. ñoom ñoo ñu koy xamal parce que ils auront des protections yoo xam ne. en tant que lanceur d'alerte. incha allah dañu mën a wax lépp li nga xam ne moo baaxul. ak fan la baaxulee. pour ñu mën ko saafaral. donc nous sommes en train d'organiser. nu mu tëdd sax dëkk bi nga xam ne. ñëpp dañuy participer ndoo pour ñu mën a àndandoo joyanti jubbanti. loolu vraiment ñu ngi ci. donc fi ma bëggoon la sof tuuti. te dafa am solo mooy li mu nir wax. par rapport à inquiétude wala impatience bi nga xam ne yenn acteurs yi am nañ ko. par rapport ak yenn mbir yu nekk ci projet bi nga xam ne ñoom gisaguñ ko comme la FASA. comme artisan yi nga xam ne man gëm naa ni levier la bi nga xam ne. mooy levier bu ëpp solo bu ñu war a njëkk lijjanti. pour mën a créer le développement. régler le problème du chômage. régler problème secteur informel sax comment le formaliser maanaam lii une pierre 4 coups la. lii nag li ma ciy wax mooy xam nga dëkk yi peut-être loolu mën naa joxe exemple bu ndaw. dëkk yi. dafa am benn indicateur bi nga xam ne ñun Ecosof yi maag mu niiru ñun gëmuñ ni indicateur boobu mooy indicateur bu baax bi ñu war a mesurer richesse wala développement dëkk muy PIB. waaye comme que dëkk yu bari ñu ngi koy utiliser. mun ñu koo ñàkk jëfandikoo. PIB boobu dafa am borom xam-xam yu bari yu jàpp ni dafa am mun nañ ko synthétiser doon te ëpp na ko waaye bu ñu synthétiser. dafa am 4 variables yi nga xam ne variables yooyu moo constituer le PIB. donc dañu tàmm jëf équation y égale c plus i plus x plus g. dañuy wax ni c bi mooy la consommation mooy totale consommation bi surtout consommation privée bi consommation publique ak consommation tout ce qui est consommation. i bi mooy investissement bi x bi mooy exportation yi g bi mooy la dépense publique. ne yii soo ko boolee lii mooy y mooy PIB mooy la richesse. lii nag Pape Maguette dëkk bu nekk dafay am son modèle. dafay gis ni man sama richesse. li ko gën a porté par exemple c'est le C c'est la consommation par exemple États-Unis boo demee le PIB à 70% est porté par la consommation. moo tax niveau de salaire lay jéem a yëkkati. pour gën a booster la consommation saa yu consommation bi yokkee moom PIB dafay yokk ndax dëkku consommation la. léegi seen dëkk yi xam ne à contrario ku mel ni Chine la consommation matul 30%. moom fi mu gën a booster PIBM mooy dans l'exportation. et pour le faire il faut mu gérer des salaires bas il faut que revendication sociale bañ a am il faut développer technologie et cetera. donc dëkk bu nekk day xool ci ay leviers yi mu am. fan la war a sukkandiku pour mën a maximiser parce que fonction de maximisation la. pour mën a maximiser PIBM. ñun Sénégal dañoo nekk aujourd'hui ci jamono mettre en place ce modèle. quel est le modèle sénégalais fii am na fi économiste yu bëri soo leen la mooy modèle sénégalais xamuñu ko. duñu la wax ban modèle la. Sénégal dafa nekk di fonctionner de manière aléatoire informelle. chaque fois mu ne gars yi Sénégal. amul modèle quoi. SA2I la woon. c'était une société anonyme à irresponsabilité illimitée. waaw Sénégal fa la tolloon ci régime yi ko weesu woon. donc aujourd'hui quand on parle de modéliser une économie. ñu ngi koy waxtaan démb rek maag mu niiru. modéliser une économie bi nga xam ne ñëpp a nangu ne lu ëpp 90% économie boobu informel la maanaam informel noo koy modéliser. maanaam économie bi nga xam ne yow service public état yi sax xamuñu économie boobu maanaam li mu xam moom ci sa économie lu néew la donc lii problème la. donc aujourd'hui dafa am ay défis yu nganda yi nga xam ne ci wàllu joyanti ci wàllu defar ci wàllu xam yi nga xam ne tant que xamuloo mënoo projeter. mënoo defar. mënoo organiser. donc lii yëpp ça benn processus bi nga xam ne. processus bi instant il est lancé. te jàpp naa ni sous peu incha allah. dina gën a jël forme avec de la communication ñëpp dañu ko mën a approprier wu xam. mais jàpp naa ni phase ak yooyu yëpp d'ici dëwën déjà dañu commencé gis ñoom ay résultats. parce que ñun dañoo ñëw actuellement au pouvoir loolu chaque fois dama bëgg gars yi di ko fàttaliku. moo tax may sànni xeex sax yéen opposants yi. dama jàpp ni opposants tappalekat lañu rek. ndax man dama gëm ni. opposition dafa war a am ci dëkk. il est très important d'avoir une opposition. ndax opposition constitution moo ko consacré
ñun on veut avoir des opposants on veut des opposants sérieux et responsables yoo xam ne xam nañ enjeu yi fi ñu toll. Ils vont participer dans le débat public. Un, pour éveiller et conscientiser les populations. Deux, pour donner la direction ak les bonnes orientations à l'État. ndax ñun amuñu présomption wu ne xam nañu lépp dañoo soxla gars yi ñu jàppale léeg-léeg am li nga xam ne ñun yëguñu ko. opposition bu génnee leeral si biir benn mbir ñu daw xam ni kat ah lii de fàttewoon nañ ko. ñu xool ñu ko defaree et loolu c'est le peuple qui gagne ñu loolu la ñuy xaar aujourd'hui si opposition. waaye soo xoolee comment dirais-je soo xoolee mbir mi. da ngay xam ne ñii ne opposant lañ dañuy tappale. ndax ñun régime lañ bi nga xam ne dañoo ñëw au pouvoir. defaguñu 4 mois. li ñuy fonctionner aujourd'hui budget la bi nga xam ne ak ay orientation ak ay programme ak projet yoo xam ne nekkul nit ñoo ko tënk tëral ko. loolu ñu ngi ko voté daaw assemblée nationale. avant décembre mun na war a nekk la LFI 2024 du Sénégal maanaam régime bi génn moo ko defar. ñun kon projet yi ñuy indaale. ak plan yi ñu tënkoon ñun nasaguñu bindaguñu. dañoo nekk aujourd'hui en fonction de la continuité de l'État. amuñu droit ñëw dagg lépp sànni. ñu ko ne di ko wóyal en attendant ñu nekk di bind nag parce que budget bee di ñëw ñun ñoo koy bind. muy benn ñaar Pape Maguette. mais ñun déclaration de politique générale sax bi nga xam ne un régime balaa ngay analyser ak di apprécier fan la bëgg dem naka la fay demee. lan mooy vision ci tel secteur. tel secteur. ñun DPG wu sax defaguñ ko. le premier ministre n'est pas encore allé présenter ko. de quelqu'un qui n'a pas encore présenté sa feuille de route fan la bëgg dem. mais kii est-ce que yow war nga taxaw sax di ko sànni xeer. maanaam je les appelle à plus de retenue. et plus de responsabilité. ñi xam ni dañoo bokk Sénégal. dafa am des questions yoo xam ne ça transcende opposition pouvoir. loolu ay mots yu tubaab yi créé. fii ay sénégalais fi nekk yu bëgg Sénégal. ñun ñëpp dañoo bokkandoo bëgg-bëgg mooy naka la Sénégal jëmee kanam. fi ñu utee nag ñun ñëpp xanaa peut-être fenn la. mooy dañoo jàpp ni yoon bii moo gën a baax te moo gën a yell pour Sénégal. ñee jàpp ni non non yoon bee moo gën a baax wala yoon bii moo gën a gaaw. waaye loolu du jafe-jafe. loolu richesse la. arabe yi ñuy wax naan ixtilaaf dëgg-dëgg ñu ne loolu raxma la même ay borom xam-xam bu ñu utee ci ixtilaaf ci wàllu diin. ixtilaafu ulama ul umma yooyu sasam neewoon na sax loolu raxma la donc kon ñun on les appelle à faire de l'opposition on les appelle dans la sphère de la connaissance ndax nag la politique dans ce pays va changer de sooy xool ñi gars yi nommé ñi gars yi tabb ñi nga xam ne ñoom la ñu jël teg leen ci jox leen ay ndombal tànk du ay cuune du ay saagakat du ay xaskat ay borom xam-xam la gars yi tabb donc ku amul xam-xam wax dëgg yàlla lay ñaan ko nga bujj bàyyil